بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيجي سنت برم سبحانه وتعالى di julli ak selmal ci sunu yonen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mu wàcce waame yërmande ci kawam ak ay saxaabaam ak képp koo xamante ni topp nga ñu bëgg yonent bi ba keroog bisug penci tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci téere Laxdari bi ñu ànd see góor gi Abdourahman jotaay bi passé nag jotoon nañoo jàng xët wu njëkk wi tey mooy ñaareelu xët wi ñu ngi ñëw ci juróom-benneelu laaj bi mu ne hal yajuuzu lahu ndax dina dagan ci muskallaf bi an yu axira mu yeexe a tawbata tuub ga wa yaquula mu wax xatta yahdiyanillaahu man de daay xaar ba yàlla jubal ma mu ne ndax dagan na ci muskallaf bi mu yeexe tuub gi naan man de damay xaar ba yàlla jubal ma kon kii tëgg téere bi nga xamante ne moom mooy aliyin Muhammad ibnu Qani ibnu aliyin alxusawi moom moo jëlaat téere bi daal koy tëgg utal ko ay laaj tontu yëpp mi ngi bàyyi ko ci téere bi nga xamante ni mooy ni ko Abdourahman taalifee tontu yi fa la ko jëlee mais mu daal koy utal ay laaj kon laaj boo ci gis rek xamal ni Muhammad Qani moom moo ko génne ibnu aliyin mu ne ndax dina dagan ci muskallaf bi mu yeexe tuub gi daa di wax man de damay xaar ba yàlla jubal ma jiim juróom-benneelu tontu bi mu ne wala yaxillu du dagan lahu ci muskallaf bi an yu axira mu yeexe a tawbata tuub ga wala yaquula te du wax xatta yahdiyanillaahu man de daay xaar ba yàlla jubal ma mu ne fa innahu naka ma wax jooju mi wax naka moom min alaamati shaqaa'i mi ngi bokk ci màndargay texee di wal xislaani ak gàcca wa tamsil basirak ak xol bu muuru mooy li nga xamante ni moom mooy xol bu muuru muy xol bu gëmmu kon muskallaf bi yéexe tuub warul ci moom daganul muy wax ni man de damay xaar ba yàlla jubal ma nag amaana jamono bi li ko nit ñi di waxee duñu wax dañuy xaar ba yàlla jubal ma dañ ko utal beneen wax koo ci wax lenn ci diineem rek soññ ko ñaax ko góorgóorlu jàng sa diine góorgóorlu dellu ci yàlla lim lay wax danaan la yàlla baax na wala yàlla ku bari yërmande la léegi wax ji foofu lañ ko toxal yàlla ku baax la yàlla ku bari yërmande la parce que jullit bi moom tuub moom ñëpp koy bëgg a def nit mu nekkee ci safaan boo ko laayee biir wala nga wax ko li yàlla wax ci mbir mi danaan la yéen de da ngeen di mettil diine ji wala yéen de da ngeen a taral te amaana yàlla subhanahu wa taala loolu muy def yàlla taral na ci parce que am na yoo xamante ni jullit bi bu ko defee yàlla dig na ko ay daan yoo xam yàlla tëkku na ko yoo xam bu ko defee yàlla day teg ci moom ay àtte kon borom bi subhanahu wa taala ku bari yërmande la mais bu leen fàtte ni yërmandeem ji daf kaa jagleel ñi nga xamante ni ñoo ko gëm ñi nga xamante ni ñoo wommatu topp ci yoon bi ñoom la ko jagleel rawatina bisu penci kon jullit bi na moytu wax jooju damay xaar ba yàlla jubal ma yàlla ku baax la yàlla ku bari yërmande loolu lépp xam nañ ko ku góorgóorlu nekk ci lu baax yàlla dimbali la teg la ci yoonu jub mu ne kon daganul ci muskallaf bi muy wax ni man de damay xaar ba yàlla jubal ma mu ne loolu muy wax loolu dafa bokk ci màndargay texee di ak gàccaal wal xislaani ak gàccaal wa tamsil basira ak gumbak xol nga xam ni xol bi day muuru te it jullit bi bul fàtte ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ci jotaay bi weesu
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yaqbalu tawbata al abdi maa lam yugargir yonent bi nee na yàlla de dina nangu tuubu jaam bi fekk jaam bi tollul si xar-xar mooy mu toll si mujjug dundam kon tuub bi ndekete dafa war a gaaw jullit bi dellu ginnaaw si beneen xadis bi mu ne wala tanqati u tawbatu xatta tatlu ash-shamsu min maghribiha maanaam tuub gi moom yàlla du la ko xañ lu dul jant bi fam doon fenqee lay sowee ngir loolu day wane ni màndargay mujjug jamono kon muskalafi dafa war a gaaw dellu si boroomam daal di gaaw daal di tuub daal di bàyyi li nga xamante ni moom mooy gi parce que xamul kañ la ko faatu di dikkal kon daganul si julli bi muy wax ne damay xaar ba yàlla jubal ma wala yàlla daa bari yërmande wala yàlla nangam di ut ay ngànt te yooyu du ay ngànt li dëgg-dëgg daal mooy nga dellu si sa borom subhaanahu wa taala mu ubbil la buntu tuub daal lay dimbali teg la si siraatal mustaqim ñàkk tuub tamit nekk ci safaan day tëj xol maanaam day gumbaloo xol bi da koy gumbaloo xam ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne si beneen xadis ni nit ki bu defee am ñaawteef def ko yàlla day tomb si xol bi tomb bu ñuul bu ko defaatee yàlla defaat ci tomb bu ko defaatee yàlla defaat ci tomb day mujj ba xol bi daal di tëju après jan laaya la jàng laaya ja nekk suuratul mutaffifin muy ban aaya kalla barraana ala qulubihim ma kaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee wax ji ba pare ni nit ki bu defee safaan xol bi day am tomb mu defaat xol bi am tomb bu dëkkee si loolu day dem ba yàlla tëj xol bi yàlla bu tëjee xol bi nag jëf yu safaan yi mu doon def si la yàlla tëjee xol bi bu ko defee nag xol bi boo xasee ba tëju moom du dégg njub du dégg baax du dégg alxuraan du dégg wax yonent bi du dégg kàddu gu baax day féeteru la wal iyaazu billah yàlla na ci yàlla muccal kon jullit bi war naa bàyyi xel ni borom bi subhaanahu wa taala ubbil na ko buntu yiiw ubbil na ko buntu yërmandeem leeral na ko yoonu njub tamit diine ji yàlla du forcer kenn wa hadaynaahu najdayni yàlla leeral na ko yoonu baax leeral ko yoonu safaan yonent yi ñëw leeralal ko daat koy bàyyi xelam borom bi nee na summa sabila yassara ginnaaw ba sax yombal la nañ ko li nga xamante ni mooy yoonu yiw ak yoonu safaan ñu leeralal ko ngir mu xool li nga xamante ni moom mooy mu am liberté boppam daal di tànn yoon wu ko neex laa ikraha fi diine ji amul forcé li yonent yi sax li leen waroon rek moom mooy jàngale kon jullit bi bu déggee mbaax dégg lu baax ñu ko koy wax naan ko yàlla nee na yonent bi nee na war naa taxaw bàyyi xel ni kat man mii kat dellu ginnaaw jot na balaa sama xol di tëju balaa waxtu tuub di weesu balaa yooyu yëpp jullit daf see war a bàyyi xel kon loolu moom mooy juróom-benneelu laaj bi ak juróom-benneelu tontu bi mu ne hal yajuuzu lahu ndax dina dagan si muskallaf bi an yu axira mu yeexe a tawbata tuub gi wa yaquula muy wax hatta yahdiyani llaahu man de daay xaar ba yàlla jubal ma tontu bi mu ne wala yaxillu lahu déet muy dagan ci moom an yu axira mu yeexe a tawbata tuub gi wala yaquula déet muy wax hatta yahdiyani llaahu man de daay xaar ba yàlla jubal ma mu ne fa innahu naka loolu min alaamati shaqaa'i mi ngi bokk ci màndargay texee di wal xislaani ak gàccal wa tamsil basira ak xol bu muuru wal iyaazu billah ñu ñëw ci juróom-ñaareelu laaj bi mu ne min ayyi shay'in yajibu alayhi xifzu lisaanihi mu ne ci yan mbir ñoo war ci muskallaf bi mu sàmm ci làmmiñam kon ubbi na beneen laaju juróom-ñaareel bi mu ne yan mbir mooy war ci muskallaf bi mu sàmm ci làmmiñam jiim tontu mu ne wa yajibu dana war alayhi ci muskallaf bi xifzu lisaanihi mu sàmm li nga xamante ni moom mooy làmmiñam mu sàmm li nga xamante ni moom mooy làmmiñam xam ngeen ni làmmiñ bi bari na jafe-jafe yu jullit di am làmmiñ bi moo ko ci yóbbee bu ngeen gisee borom Laxdari jiital yii nii
te Laxdari bi jàng ibaadaat yi fiq moo ko tax a jóg daf lay jàngal ni ngay jàppee ni ngay setee ni ngay laabee waa lan moo tax ñëw rek dugg ci bunt bi nan la at-tahaaratu laab ñaari xaaj la ndox mi la ñuy laabe ndox mi mënta laab ñëw rek dugg ci loolu waa di nga ne waa man téere bi moom ndax moom fiq moo ko tax a jóg jàng julli wala ak laabo moo ko tax a jóg lan moo tax muy wax ci jikko yi jullit bu nekk day poser question boobu wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay tontu bu leen fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi atadruuna manil muflis yonent bi laajoon na saxaaba yi ndax xam ngeen ki perte kan mooy ki perte saxaaba yi ñoom li na xam ci ku perte mooy koo xamante ni da doon jaay ba njaay ma yàqu wala mu doon yor liggéey di ci ut xaalis di yaxantu ba liggéey ba doxatul loolu lañ xam ci ku perte saxaaba yi loolu lañ ko tontu ni ku perte ci ñun daal mooy loolu lañ ci xam yonent bi ni leen déedéet kooku pertul de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ku perte mooy koo xam dafa ñëw yowmal qiyaam bi mu ñëwee indi julli yi indi koor yi indi jaamu yàlla yu bari mu daal koy indi ànd ak loolu am na mbokku jullitam boo xamante ni yëkkati na moo ci moom làmmiñam jëw ko ci deram am na koo xamante ni dóor na ko ci loxoom daal koy faat maanaam jote nañu mu dóor ko bakkanam des ci moom wala am na koo xamante ni ndax lor na moroomu jullitam ci loxoom ci dóor ko wala ŋàññi ko mu ne am na koo xam wala mu saaga mbokku jullitam bii wala mu xas kii wala mu tuur deretu kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu ba pare ne yooyu bu ko indaalee yowmal xiyaam kooku mooy ki perte kii daf kaa saaga woon dan koy fayeeku ay àqam mooy àq ban àq lañ koy fayeeku sa mbokku jullit bi nga saaga woon boo ñëwee yowmal xiyaam loo koy fayee dañuy wax yow mi kii kat yaa ko saaga woon de ñu daal di jël say tiyaaba daal di fay kooku des na koo xam yaa ko jëwoon ñu jël say tiyaaba daal di fay ki nga jëwoon mu des koo xamante ni yow yaa ko xasoon ñu jël say tiyaaba daal di fay kooku mu des koo xam yaa ko dóoroon sa loxo lor ko ñu jël say tiyaaba fay kooku mu des koo xam yaa ko rayoon yonent bi di tudd yi ngay def sa diggante jullit bi ak moroomam foofu diggante nit ak nit la yooyu yàlla def see màndu yonent bi ne ñuy jël say yu baax di fay ñi nga amee loon àq ba say tiyaaba jeex ànd ak loolu ñi nga ameel àq des nañ ba léegi te say tiyaaba jeex na yonent bi ne ñu jël bàkkaaru ki nga xasoon ñu jël bàkkaaram sotti la jël bàkkaaru ki nga saaga woon jël ko daal lay jox jël bàkkaaru ki nga tuuroon deretam jël ko daal la koy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lim ba si jeexalukaayu xadis bi mu ne summa turiha fi naar yonent bi ne bi ñu jëlee say jëf yu baax fayee ko ba noppi wa nga jeexal ñu jël bàkkaar ñu nga tooñ jox la ko yonent bi ne ginnaaw bi ñu jël ko daal koy sànni biir safara boroom Laxdari looloo tax mu taxaw si introduction téere bi wala si buntu téere bi ngir jullit bi bis boo jàngee fiq ni ngay jaamoo yàlla jàng ni ngay jullee ni ngay wooree yooyu ay tiyaaba la yàlla nga koy defal pour lan nga bañ a yóbbu ay àq yowmal xiyaam ngir sa jaamu yàlla gi nga ñàkk ko boo demee yowmal xiyaam sa jaamu yàlla gi boo fayee bor yonent bi ne kooku mooy ku perte moo tax boroom Laxdari bëgg sa jikko baax jikko yi dafa war a baax balaa ngay jaamu yàlla jikko yi dafa war a baax ngir lan bi ngay jaamu yàlla sa jaamu yàlla gi téye nga sa làmmiñ amee wala si jullit bi àq yaa ngi julli fekk yaa ngi xas jullit bi yaa ngi julli yaa ngi jëw jullit bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kooku mooy ki perte looloo tax boroom Laxdari mu taxaw nag di la wax jikko yi pour nga moytu ko mu ne moo tax mu ne day war si muskalaf bi xifzu lisaanihi mu sàmm làmmiñam min al fahshaa'i si lépp loo xamante ni lu ñaaw la moo xam wax la moo xam jëf la nga yëkkati ko daal koy teg sa deru moroomu jullit wal munkari ak lépp loo xamante ni lu bon la nga xam ni lislaam daf ko sib bañ ko nga yëkkati ko tamit di ko jëmale sa deru moroomu jullit kon bokk na si muskalaf li mu war a sàmm làmmiñeem faxsha bokk na si bépp wax joo xamante ni wax ju ñaaw la wala jëf ju ñaaw wal munkar ak lépp loo xamante ni munkar la lu bon la mooy loo xam sariya sib na ko xel mu sell tamit sib na ko ngay jël ko di ko teg say deru moroomu jullit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na li ëpp si nit ñi li leen di tàbbal safara mooy seen góobitu làmmiñ yi mooy làmmiñ yi bàkkaar yi ñuy def